tuddu Badiane ki nekangi présidente Badiane gox district Yembal district bi nak dafa bolé ñaari commune sud ak nord ñun nak handicapé ñun wax deug yalla ñun dañu am bu baaxa baaxa baax tiofenti ñom ndax dañu gis ni ay nit ñi dynamique lañ suma xolé sen présidente bi rek damay gëna contane mu taxaw taxaway bu rafet man nak limay gëna ñaax rek liñu warlo ak ñom ñukay def parce que bo xolé ci tali bi rek exemple la tali yi ñi defa rek exemple la parce que xali bi nga nit ki nga xamantene doom adam bi nga xamantene mënul do nan lay yéeg ci kaw trottoir bi ak trottoir bi ñu guddé lool war nañ ci bayyi xel man bëgg na tali bi ñu koy defar parégul waye nañ bayyi xel ci handicapé yi ñu defar leen ay yoon yo xamantene dinañ fa mëna jaar du dugg ci auto yi parce que dañoo am seen soxla di dem di jang di dem di liggéey di dem di doxi seen soxla kon buñu waré dem ci tali bi war nañ leena bayyi xel buñu defar tali bi war nañ leen mëna bayyi xel ba ñu mëna xam ni ñom ñi kat dañu am handicap bo xamanteni mo leen téré mëna jéggi ñu bayyi leen xel outal leen yoon bu ñuy jaar man mi moto la yor ma ngay jéggé ji ba station ba sotra wa fa lay jéggé sotra la jéggé ci pour ñeu fi gën centre ben bara xam nga lu jaddu vraiment lu ñu ko joy ku ku ci mëna japp lañ ci japp xam nga ne tabaxu yoon sans may handicap afu mu jall xam nga ne loolu it bokay sétan moy tali bi gën wa moy tali bi xam nga dafa am yo xamni manam da no wara dépasser waxtay jëf parce que budena membre état bi da ñew wala membre kilifi da ñew nan gëmuñu handicapé handicapé ci xel la gëruñu handicapé handicapé ci xol te duñ ko jëfé nan la mel kon li ngay wax gëmoko lepp nit lu ngëm da kay jëfé ni nan loy woté nang koy nuro jafé jafé gi ngay ñëk am sax mom moy dama dik bi tay bo xolé tay dama dik bi ngay dik tay mën na la ko ñaata 10000 francs te mën na ñaaka do normalement bo amé jouni sax war nga mëna dem dox sa soxla nga dem ñëwaat nga ñëw zéro sa bir kër ma sam do xam ma dem do xam ñi nga xam na no am xel tam wërna na ñi mëna jappal handicap ñi ngi leena jappalé dé ñi ngi leena jappalé dé mais jappalé bi war mom mo dess xam nga la mo la lo su loxal état la dess su loxal état la dess wu dëgg fa yalla ya amé dé bo xolé fi ñi fi nek ñep ay borom jom la tay ñi ngi leen fi exposé fi ni mais amna ay borom tank yu bëre yo xamné mënu ñu ko def wala xat karam na bani adam ta handicap doomu adam la kon société bi daf ko wara jël ouf ko garder ko jappalé ko dimbali ko seytu ko xol ay jafé jafé ñu koy taxaw mais di xol li nga xamanté mom la manké ñu ko koy motali kon handicap dal dafa nek lo xamanté dal yalla subhanahu wa ta'ala daf ko koy natto waye daf ko koy muñé bu ko muñé am lu gën ci yalla subhanahu wa ta'ala wa jeune bu tollu ñu organiser ko li day wané ni ñom dañu bëgg wané seen bop ndax il est temps ñu wone sen bop xamni ay citoyens la il est temps ñu wone sen bop xamni ci société bi la ñu bok il est temps ñu wone sen bop xamni ci sénégal la ñu bok kenn mënul tuddu sénégalais te tuddu len kenn mënul tuddu société bi te tuddu ñu len handicapé mom man fogg na ni so mëne muñ dak di nga mëna nek ak mom ndax metti na dal nek ak ñom metti na metti ndax ma ak mom ñoy yeen do fadj job moy sa patron sama rakku tante la texte sama tante la mais ñoy yenn chaque jour man damay xey ba ngoon ba wacc ñoy anando wacc bu ñuy dox mu ne ma nday ay waxul dem ndax yow man dama lay yéxal mané ko garal bay rek ñu anando ba ñibi tamit ci biir centre bi tamit suy japp ma du gël sa tala bi yoyu mais yoyu yep da ci compréhensif de ak ci xol lek la handicapé mom laaga bo nekk handicapé bo nekk ak mom da ngay yaata sa xol lek xamné tay yalla mënon la bindé def la kam ñom yalla defulako yalla may la ñaar tank ñaar loxo bo gisé ko xam tane yalla may ko wala ko ko meuna jappalé wa ci lepp dal vente en ligne lay def comme business dal lu nit soxla rek so ma ko waxe man dama la koy indi na ci lool lay légui lan mo tax nga choisir lool waaw parce que man sama yaay mo ni ma yaré la sama yaay bama juddo daf ma jangal alcorane jangal ma école xeyna sem de la baye mais taxul mu baye mu dougal ma centre may ñew demul ma nek ci ko muy def restaurant ma nek fa diko jappalé nek ci restaurant makoy jappalé restaurant sama yaay mujju wacc liggéey nak fokk ma dema sama bop bobu tamal na ma jaay na fataay jaay na lu ne lu nit di jaay rek man jaay na fataay fondé araw lepp jaay na ba ci qu'est-ce que so amone na ba ci biir nak mu minante gaay commence jaay ay drap ay dal dabe dem ci oudey defar dal lu goor diko jaay dal jigen di dem RTS di fa placer fep nga xamne rek amna fa contact bo ne ma li la bëgg dama la koy indi salon coiffure mom lay def keur massage wa ñi nek ci société bi mom ma sha Allah amna ci ay problème
parce que des fois dañuy genn des fois nga jël taxi mu am problème yobbu la bu gisé sa sario nga taxaw rek yow da ngay day dem dal dou la falé des fois dañuy am jafé pour auto dal mom dañ koy jafé lu bari sax day des fois da ngay solo ba wara dem sa beureub liggéeyu kay da ngay sax tardé ke ñun tamit ay handicap lañ ta amuñu doolé té dañoo suñuy waju dañoo yaakar ci ñun suñuy waju dañoo yaakar ci ñun ndax tay ji bu fekkon na ñun dañoo nekk handicap ne ya ci ne ya sax sax ñoo am lu ñuy def waye dañoo nekk handicap bu paré nangul liggéey du dañuy exiger mais dañuy ñaaxaat état bi rek pour que mu fatalikou loi d'orientation sociale bi nga xamantene defal nako handicapé té nga xamné respecté guñu loi bi yépp quelques articles rek lañ ci jotta régler té buñ sañon ñu régler loi bi yépp nga xamantene ni suñu problème dina mëna jeex inshallah loi bobu ngay jëndu loi bi ci lan lay wax loi bi c'est à travers 23 articles 23 articles yoy nak ñung ci wax ci lu jëm ci lu melni santé lu jëm ci melni éducation buñ ko appliquer dina safaral jangoro handicapé yépp wa handicapé yi bëgg nañ borom kër mais dañu am jafé borom kër parce que suñu société mo fébar parce que dañu japp né handicapé mën ta sey té sey rek lañuy def parce que bu féké né yow da nga gis handicapé bi nga né man suma také ki handicapé né complexe su wala saw wajuri dañuy wax né man duma gorok handicapé lool yépp da ci am damay bëggante ak yow tay ba nga wara tak sa yaay né la doma tak handicapé yu bari nak yu goy dañu bëgg ci man handicapé xébar dafa am dafa am ci suñu biir xébaaté deug dé am waaw lélé da ngay gis ko handicapé da ngay bëgg mu xébna pour ta handicapé ngay handicapé lool lañ wara dindi ci suñu digënté except wani wa handicapé waaw lool yi day jafé mbir bi parce que deug la xañ na handicapé yu goor yu bari ñi ngi am ay jabar wali waaw mais nak wax deug yalla nak na tak sa mbokk lu am solo la ko sañal ko né sa mbokk handicapé ngay tak mais ci ko mu jappandal lako ci ko mu yombal lako da ngay gis handicapé bu dundu ba dé du sey xamal motax tay say mbokk sax pour ñëw tak la problème la parce que tay da ngay am dom bañal wala domu lijay mu ñëw ci kër gi bu la waray tak yow handicapé do la tak rak jalay tak taw ba fa lay tok ba magget fa ñi ñu tromper len ñi serigne ci di len nax man lima jaaxal moy ñom nangu wuñu tak te buñu tay ji da ngay dem ci serigne mu diggal na la dama sey ak handicapé su bañé mu noko am nga fexé noko také jël limu mom daal di dem lolou man sans sam lolou amna lolou yépp amna fi lu raw lolou sa amna yu raw yoy yo xamné wallahi an suma ko won fi nga né du deug handicapé ñi ngi souffrir seen biir kër ñi ngi souffrir té dañoo bok ci société limay denk sama bop duko denk sama bok handicapé limay wax rek mbuus defu lu gëm du ñunu neel la ñoo wara jappalante wara bëggante wara sey am ay doom parce que ben pa dama ko daan wax dama ñaari handicapé wala ñaari way la yu sey yalla mën na ci def jabar bu barké parce que yalla cheikh lu wul buñ lama sama bay bu doon wax handicapé la gañu na yalla ko yalla yëm tammi deug amna fi ay handicapé yo xam tay ñi ngi sey sey doom ma sha Allah ñaar ñepp ñaar ay handicapé la ñu tek tay def leneen ndax suñu borom mo ñu tek ni ñu dal té dañ ko nangu ak ñoo nangu dogal biñu suñu borom bi tek mais nak suñu borom mom muñ ta ñew daf ñoo bolé ak valide né jaamu len yalla ci ñun mais dañ ngeen ko gëmu té ku wéddi suñu ndigalu suñu borom ah bu ko baña def lo rek wéddi nga ndigalu suñu borom ndax ñun nak mënu ñu dem takki ji dañuy tak man pour man dal complexe la parce que dañu japp né handicapé peut-être parce que damay dégg amna ño xamné dañ na handicapé est ce que mën na sey mais lolu boko jéggol do ko mëna xam kumpa la yalla bu la xagnélé amna leneen lum la may té amna lum ñu may té lolu lu ñuy wax fa leer billahi wallahi wa ta'ala lim ñu may ko valide té nak ci bokku safi bu do lool la doma yakal duma la yakal kay okay.